وإنهم خرجوا من بعد كونهم جزلان وكان هرب الدين والدرمي maanaam mu ngi ko aj ci wala yazaaluuna illa fi sihaab bi muddatan tawilatan islam bi muy door a feeñ yonente bi ñàkk ndigal lu ko yàlla jox ci feyunte ak defante dafa waraloon muy nëbb di ko def ñàkk ndigal ak doole amul doole bu ko dénkul noonam amul ndigal lu ko fayuloo muy làqu di ko def Maodo ne bi am na ñetti nit di nëbbuy julli am na ñeent di nëbbuy julli islam dem na ba am 10 personnes di nëbbu di julli am na fukk ak ñett taxul ñu génn l'islam màgg na ba am ñaar fukk di nëbbu dem na ba am ñaar fukk ak benn di nëbbu l'islam dem ba am lu war a mat fanweer tey nëbbuy julli diirab loolu wala yusalluuna illa fi saxaar waaye nag isa nastabda asurun amrun fa yusalluuna fi ñu làqu rek di julli ba am fanweeri nit ak juróom-ñeent Sidaaj Malik ne bi ñu amee fanweer ak juróom-ñeent lu ñu la xala def kenn warul tax ñu ñemee waaye fanweer ak juróom-ñeent yooyu kat ka leen mottali li fanweer ak juróom-ñeent la ca tegu yi mat muy ñeent fukk kooku jombul bu jëkkoonu dugg na bugg julli du yàgg ndax fanweer ak juróom-ñeent lu ñu ñeme ñëw kenn dugg tax ñu ñemeñ ko kooku lëf ñu ne Alaaji Malik na buggi ba kañ la ñu génn mu ne maa xam keroog ba ñuy génn xam majorité ba leen génnee xam ka mottali majorité ba xam la taxit mu mottali ñu ne yow la ñuy déglu si mu ne wa innahum naka saaba yooyu ànd ak Moustapha mu tedd ma xarajoo génne nañu seen ak jaamu fàng génnee nañu ko min baadi kaw ni mi ginnaaw ba ñu nekkee seenub lim zujalaan rasi jiim laam lamara rek la woon te win géy indi liif gi mu gunge ko say calcul rotal ko soo ko ci posé mu daaneel la racine 7 la jiim 3 la 3 plus 7 10 la lamara di 30 plus 10 40 kon da nga naan xarajoo génn na min baadi kaw nii ginnaaw ba ñu nekkee di siifaru zujalaan Maodo ne kaana dal di commencé mi ne waa ji taxaat bi kaanaak saaraak jaale yëpp wa kaana dal di commencé lan ci bu diini jumbaam moom diina la mu commencé saa dara nee di borom ak boy يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره جبرا يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ولا متم النور ci suuratu Saff ñu ne moo Alaaji Malik jan juuma def loolu 39 yooyu kana roofu ci seen biir ba jox leen fit ba tax ñu ñemeñ lu ñu ñemeñul woon mu ne xam naa turi borom xam la ko ci dugal ñu ne ko kay kanak loolay lan
وجه الله قد رضى ومن كل جبار في نبي النبات نبي مناقبه لا وزن بها لمن لبى نبي لندن مكارم تقوام مدرب وتلك المكارم كلام منها يمس مصايبها كلا يغل ولا تياوبي نبي أرلا نبي وبالنبي عظم الفاروق رم به كان الخروس للنعو المسجد الهرمي الصلاة والسلام على أفرز الخلق باتفاق محمد بن عبد الله صلى الله تعالى عليه وسلم wax naa la ne bopp way woo gis mu commencé jaarug ma juróor utal foo ko lonk jaarug ma juróor day lonk luy lonk day am lu ko féete suuf mbaa du lonk kon foo ko fekk ñuuxal biir way wa daa gis fa way wa commencé kon da nga naan waas la ma jébbalu na ñu ne moo laaji Maalik ku jébbalu nga ne alfaaruq ñu ne ci kan nga ne bin nabi waaye nag diggante baagoog nabi googu am na lu fi alaaji Maalik attaqué way wee ko antoon bi sababi daawati Mustafa aslama alfaaruq kay way waa yonente bi moo daan wax na yàlla l'islam bii boo bëggee mu dëgër ñaari gaa yi di ma ci jox kenn muy ko tuddoo Omar ibn Xaazim ak ku ñuy wax Omar ibn Xattaan Omar bii mooy Abu Jahlin bii mooy bu ngand bi allahumma fi a'izz al-islam bi ihday Omar yi yàlla na nga terale l'islam kenn ci ñaari Omar di ko wax rek nag lii nga yónni bi dëkk bii ma ko bëgg a doxal ñaari kuy njàmbaarañ ci yoo xam ne soo ma leen xañee ñaari ñëpp parti bi du taxaw kon na si jox nag ma jël ñaari Omar yi yàlla yal na nga dimbalee l'islam ci kenn ci ñaari Omar di ko wax rek ba ñu amee 39 suñu borom accordé demande ba au Jibril fekk ndaw ñu tàggoo nag Abu Jahl nag Omar ibn Khattab ñaari xarit lañu du ñu tàggoo ñu nga àndal naan ba mandi tërëf ba ñëw ci kaaba gi tëdd suñu borom accordé ñaani nabi fab l'islam jox ko Jibril ne ko yëpp ko ñaar ñele jox ko ci kenn boo demee rek jox ko ci kenn ci la téere yëpp d'accord ne tëdd ci jullit di nelaw njaaxaanaa yéen gën defaanaay ndax Omar bii ñuy wax Abu Jahl dafa defaanu di nelaw Omar bii ñuy wax ni nga xàppee bi dafa jaaxaan keroog ñu jox nag Jibril l'islam ne ko ñaari gaa yi la jox ko ci kenn comme nag ci dënn bi la jëm du bitir ñi ki jaaxaan la koy roof rek wëlbati mu roof ko Omar pikir ba laayu ko mu gém-géme xooli bëtam jox fudd ne bërit fab jaasem bàyyi fa Abu Jahl tërëf dox tuuti daje Zayd ibn Abi Waqqaas ne ko an seen waa ji mu ne ko loo ko doy mu ne ko bu ma ko gisee tey nandal sama jaasi ji ci yoréw nabi laa wax tas na dëkk bi bokk yëpp yàqu nañ ñii gëm nañ ko ñii weddi ko ñaa ñu daan yànda bàyyante ne tey bu ma ko gisee mu fanaane laaxira waa ji ne ko tuuti nga ci loolu ñu songal fa ñoom ñaar bii jënte fa biir mu ne ko balaa ngaa dem ci ne bi jëkkee sa jigéen am nga sóoru bu tuub Fatima bintu Xattaab bi nga lee tuub mu ne ko tuub na jëkkëram tuub kon balaa ngaa dem ci jàmbur jëkkee ci say bokk mu wëlbati ko nag jaar kër sóoram fekk juste si ñu ngi ko yebal ku ñu wax Xabaab ñu ne ab mu di leen jàngal sóoratu Taaha wala wenn saar ci saar Allahu a'lam mu dugg ci néeg bi dégg yëngatu
naka lañ ko dégg rek xam ne Omar borom doole te dafa tàngoor dafa ñeme ñoon tàng am na ñeenti yëf yi ne di signalé ci boppam lenn lu ci nekk moom la ne ko benn ci saaba yi da daan wax ne man Moustapha kers bañ ko liggéeyee maay magasin ba waaye magasin kat foog mu am buntu ba ku ca bëgg a jaar dugg mooy Ousmane maay néegab kers Ousmane yi buntu ba daana wax it ne maay néegab tap waaye Ababacar yi buntu bi daana wax ne maay néegub njàmbaar Omar yi buntu bi daana wax ne maay néegu xam-xam Ali yooyu buntu bi ku ci nekk nag la yéene di waxaloon ba ñu taataanee bët yi dëkk ak yow taataan le noppalu yi gis nañu nga def nga lu sa moroom mënul ca la mu la tudde man yuqridullah xardan hasanan keroog ba ay boobu wàccee saaba yi ku ne def nga ngóor waaye Ababacar mën ñi dañu xaj seen wàll ñi def ko ñeent ñi séddoog yàlla mu fab la mu amoon dabi gis caawa ga ñu retourné mu bàcce tàndarma ya ñorul waaye wanteer bitig yëpp foog nga néeg bi jeexal waxande yi dem ci portemante bi dugg rondal jëse benn mbaj bi ay bi wàcc millionnaire la bi tax sandi jët mu ndóol waaw Moustapha soxla ko oolu ko amul lu mu sol sax wuy oolu ko amul lu mu sol wuy ndaw ya ta parnase mu tarax laayoo mbajj mu xonq xam ne woon ci néeg bi jóg jëm ci Moustapha ba mu séyee nit ñu bari mu xersa wu jonkam fa bant di ko sampantu Jibril na cëpp tarax laayoo mbajj mu xonq fa bant di ko sampantu nabi ne ko tëni bii lu tax nga indi ko mu ne ko xoolal Ababacar nabi yuqantalu seen Ababacar mu yor mbajj mu xonq mu mel ni buñ ko jënde woon ci bitik moo Jibril la bokk fu ñu jënd yor bant boo xam ne niroog ñaar kenn naa ko dog Jibril di sampantu Ababacar di sampantu Jibril ne nabi yàlla jox na kuy malaaka kaw ak suuf tey nga tëni Ababacar bi mbaa mu faase sa kon kat bu Moustapha naan maay néegab tab Ababacar yi buntu ba kooku wàllam teer na waaye si na Ousmane nabi dund na ba dee ñaari yoon la luppam fee moo tax téere d'accord nañ ni lupp du awra ci góor ndax benn bi moo ko tey génnee ko nit ñi di ko xool muuru ko benn bi dafa war mbaam mu feeñ ñaari yoon dong la lupp Moustapha bi musa génn bii ci néegam la toog bii mbaam la war toog la lupp bi nekk ci biti fi am ku nuyoo mu ne xool leen kan la ñu dem ne ko Ababacar la mu ne na ak ko ci lupp bi tuuti am ku nuyoo ñu ne xool leen ñëw ne Ali la mu ne na ak ci lupp bi tuuti am ku nuyoo mu ne kan la ñu ne Omar mu ne na ak ci lupp bi ci biti tuuti am ku nuyoo ñu ne kana ñu ne Ousmane mu defaraat lupp ba mu sangu mu changé toogaay yar mais doon wax na ñëw Ousmane dugg ba ndooloo ma tase dañ ko laaj na ko lu tax Ababacar nuyoo changé woo toogaay muuru la sa lupp bi Omar noonu Ali noonu Ousmane ñëw nga def noonu mu ne Ousmane yàlla def ko rus malaaka yi rus ko kon Mohamed du mën lu dul rus ko nena bokk na ci ngëneelu Ousmane wa rasha jagleel na loo ñeel Ousmane el hadi al Mustafa lu mu ko jagleel duaan ñaan mu kareran guddi guñu bant wa rafiqu wa waliyu wa rafiqun linnabi wa waliyun linnabi wa huwa nabiyu dégg li ma la wax de Moustapha julli na gee toog ci fi mu toog naan yàlla nga jéggal Ousmane yàlla nga jéggal Ousmane ba ñu salaat boolewu ca yeneen boolewu ca keneen géeye laa wax ne bi julli géeye gappare naan yàlla nga jéggal Ousmane yàlla nga jéggal Ousmane ba ñu ne salaatu xayru minan nawm ne bi boolewu ca keneen boolewu ca leneen Alaaji Malik ne wax sa jagleel na loo ñeel waa jooju ku ko jagleel hadi njool mag lu mu ko njagleel duwaa an ñaan goo xam ne mu kariran gu ñuy baamtu la min al isaayi ila utaasi
ndeysaan bu duggaan néegam di desab yow guddi dina fay lampe bi tëj néeg bi wàcc rideau bi gëmm waaye bu ne yaatuma yi ba ci digg bi moo tasafuwaat ko ngir day fay lampe bi tëj néeg bi wàcc rideau bi gëmm boole ci te du mën a desab yow bu futtee koo rek ba bi ci def ci bu ko nee yëy kersa jàpp ko mu wàccaat ko mu rot moom donc nag néegam bu ñu fay fop gëm xam bu nebi ne may bunta may manga fi ne kersa oo maa ne bunta ba wax ba dëggul maa nga demee demal waaye njàmbaar may néeg ba amaday bunta ba kenn way waajara saabu irlala la ñu wax si waaw ma saa ba yëpp ko ne guddi nga génn daw ngir bañ ku la yëpp Omar rek a jóg yoor takk fasam ñëw ba ci kaaba gi mu fa bokk ba laxas ko ci bañ teg ne xayat na cëpp fas wa di yëy laab mu kabbar hajaral aswadi romba mul tasam ñiraxlu atim ak nisaabu rahmati jar rukk ni yaman ñëw am benn tuur kabar juróom-ñaari wër yi mat mu julli ñaar rakk ca maqaama Ibrahima wëlbati ko joxal bi magi mat tey bataa ngi toog tey bataa ngi toog Abu Jëli na ngi toog Xaasim ibnu Waayil la ngi toog mu ne leen yéen laay wax yéen magi màkk yi monsieur na ngay wax sa jaanama ëllëg seen bopp yi lay jëkk a dox yéen ñi ante na génne ki yàlla gën a bëgg dëkk bi mu gën a bëgg Omar a ngi di dem nag joxuma guddi bëccëg laa jëm ku bëgg sa jabar di caga mbaa sa doom di jirim dab ma mi dina laa jëm nga fekk waat fi na Omar war juróom ñaari yoon Kaaba ga julli ñaari rakk ca maqam Ibrahim dikk joxor bi magi mag neen ay mësina ngay bax ca jaanama ëllëg seen bopp yi lay jëkk a dog yéen ñaante ne génne ki gën ci mbindeef yi gënal ci yàlla ci dëkk bi ko gënal moom yàlla waaye kat ku ne Omar jóg guddi la jóg waxu la dëgg Madinatul Munawwara laa jëm ku bëgg sa jabar di caga mbaa sa doom di jirim nag ma dab si naa lii fekk na mbir mooma la fa ko taxoon a def gannaaw waaye nee na Ali Omar war na dem lu sori waxuñu tontu Omar waaye kenn waxul ñëpp dañuy sëgg kenn waxul ak sa morom moom yàgg ñu door a sëgg kon bu nebi ne may ne gi njàmbaar Omar ay bunte ba leer na xam-xamet may magasin ba Ali ay bunte ba Ali amoon na xam-xami barsaq te barsaq moo di nit ñi nga xam ne dañu déparé adduna te àgguñu laaxira fi leen di denc ndax alaaxira du am mukk fekkee naa ngi dund balaa laaxira am ñëpp a dee comme nit ñi duñu deendoo nag dina am fu ñu leen war a mën a denc da ñëpp a dee foofu tudda barsaq pirim piir mooy firi diggale aw dig sama digganteeg Ousseynou nii saa bu jee fii barsaq te lu nekk la dox sa digganteeg moom loolaay sa barsaq comme nag diggante àddina ak alaaxira kookoo fi dox ñu tudde ko barsaq bokk na ci li tax ñu yéem mbiri yàlla ñu am xam-xam ne nañu ruuguloot bu ne góor jigéen mag ndaw jullit yéefar ku weex ku ñuul ruuguloot bu ne ci barsàq ngay dugg barsàq nag ñu ngi koy liggéey li gën taat wa day sew gémmiñ nga yaar te benn barsàq bu nekk ëpp na àddina fukki yoon te ruugu na yaa ngi ci barsàq kon wa maa yaalamu junuuda rabbika illaa hu Ali na xam na ñooña xam ñi ci kaw suuf Jibril mës na koo natt ci laaj soppi boppam nit ñëw toog ci wetam ne ko Ali ndégg na ngay oote xam-xami barsaq mu ne ko fay lay am di wasuk mu ne ko dama lay laaj heure bii ma toll fu Jibril ne Ali téen ba mu yàgg mu gëtt bët yi xool suuf ba mu yàgg mu téenaat ba mu yàgg xoolaat suuf ba mu yàgg ne ko Ali da nekk suuf yi juróom-ñaar fekk kasta fere de neew li ko fi daal ba aseet neew gis naa it fauteuil ba mu daan toog nga lay vide kenn nekku ci mbaa du yow miy wax ak man yaay Jibril waay ma da wacc ko rek man da wacc ko gar ma da wacc ko Seydi Malik ne ne waqat qaala ulul badr law kuwira كما قد قال عسى الله
فقال قلبك يا محمد من ويتيما وآخرا فقال قلبك خير من حلكم لوجه الله لا نريد منكم فقال قلبك خير من إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا يوما عبوسا خمطريرا فقال عسى البدو ليس السبيل قسام الجد ايوه علينا كان يقين يوم مالك وما قد قال jot vidéo bi bul fàtte abonné like waaye tamit nga daal di partager ngir gën am ay xibaar ñu lay déggal ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam